jërë ngeen jëf ci top ngeen top seen bi nga xam ne moo DNTV Info. Ñu ñëw ak yéen nag li gën a fas si xibaar yi. Ki nga xam ne moom moo di Guy Mari Sagna nag jamono ji ñuy wax ak yéen nag fëlee si kër ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko nag mi ngi fay dund ay jafe-jafe yu tar sax ñoom ak takkder yi, ndaxte takkder yi ñoom ñu ngi foofu di sànne li nga xam ne moom mooy ay réclamation nga xam ne dañuy bañ ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko génn kër gi comme nañ ko defee woon. Foofu fépp dañ koo wër, encadré ko, wër ba mu fees dell nga xam ne kenn amul accès pour dem si ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Ba tax na nag journalistes yi nag li si gën a yéeme nag mooy journalistes yi nga xam ne ñoo nekk foofu di def seen liggéey nak police yi di leen sànni ay réclamation ba ñoom ñu jël seen ay matériel di ko jéem a rawale di daw ba nga xam ne loolu police yi bëggoon si ñoom nga xam ne du mën a antu. Waaye nag foofu nag jamono ji moom mi ngi tàng jër si buntu kër ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko mu seetlu mi di kër Ousmane Sonko. Ba tax na nag Guy Mari Sagna nag encaissé na ay coups yu am solo sax fi nga xam ne moom moo si tànk bi ba jamono ji nag mi ngi dund métti wu tar foofu nga xam ne moom moo di buntu kër Ousmane Sonko. DNTV Info di leen jox dig daje si yeneen xibaar incha allah.